boo sàgganee dana yàqu de mardi tali le témoin yéene kay ne waaye président Macky Sall day daal di nay woote na kon woote gu mujj ga looluy dëgg ngir ñu tàmbali waat nag wàllu njàngame ak njàngale mi lée te daal di jeexal nag grève bi nga xam ne kon moom la ñu nekk te am na kon ñeenti weer ma ne la président day waaw nit ki démb nag daal dina koy jaare ca porte-parole gouvernement mu day nee ma Seydou Gueye waaw daal dinay woon na jàngalekat yoo yee ñu daal di kon dakal grève ba Le Soleil yéene kay Vox Populi ne dëgg la président day daal dinay woote ba mën a jib na daal di koy jagleel ne kon jàngalekat ya moom président Macky Sall day waaw nee na gis nga ak yelleef wii ko ne am ci njàng mi danañu ko assuré de le droit à l'éducation sera assuré tey sàll ngaar la tooro waaye nguur gi tamit day waaw milliards yi nga xam ne nag moom la def ko ci wàllu njàng mi ak njàngale moomee daal dina koy wax daal dinay ñaan jàngalekat ya ngir kon ñu dellu ca classe ya waaye tamit yénnee na yat wa dee mbol de bax mardi tali waaw sur quotidien Macky Sall day wutal na leen ab de dankaf na leen mettre na leen en demeure ñoom jàngalekat ya waaw ndaxte gouvernement bi kat nee na léegi la bëgg kon ñu daal di dooraan njàng ma immédiatement yéene kaa gi ne waaye syndicaliste yi day waaw ma ne la ñoom tamit gën nañoo siisu waaw gën nañoo siisu laa la wax parce que Abdou Fati day secrétaire général bu Sels authentique nee na pare nañu de dem ca nag ba sës la ilaha illallah Abdourahmane Gueye mi secrétaire général u UDEN waaw nee na nekkul ne xoñoñe la xoxaral gis nga tiitalaate yi waaw mooy tax na kon ñu dellu ginnaaw de déedéet gis nga nguur gi bu yënguwul ma ne la suñu juróom ñetteelu plan d'action ni ki suba danañu ko tàmbali laa la wax la ilaha illallah kon nag njaarim Limaamu Laay ga Abdourahmane Gueye wax lii maa la ko wax Alaaji Malick Youm bu SAEMS nee na pare nañu de ngir xeex confrontation maa la ko wax professeur Bouba Diop nee na moytu rek balaa musiba mbaaba kumba kon di tragédie di fi am la illallah la ko si yéene kay ne plan SMT nee ma plan Serigne Mbaye Thiam waaw mooy daal di jëlaat nag examen yi day daal di leen pousse ñaari semaine tey njàng moomee enquête yéene kay nee na gis nga jàppal bàyyil bi am kon ci diggante gouvernement bi ak jàngalekat yi waaw gaa ñaa nga cooki fin la illallah la guerre finale ma ne ña nga cooki fin ba laa la wax nguur gi day yëkkati nañ seen kàddu de jël nañ tamit askan wi la def leen kon am seede Abdourahmane Gueye buy den moo remplacé Awa Wade waaw nee na gis nga liggéey loo ñu par force réquisition ab yi mënta ne du baax du jàll de déedéet Abdou Faty day nee na tam dëmm gi nga xam ne kon nguur gi koy tam dëmm na jàngalekat yi rax ci dolli kon di ñu attaqué li ngeen xamul mooy nguur googee weeru dee wu ne ñaar fukki junni kon jàpp fanweeri junni day la ñuy dagg jàngalekat yi laa la wax waaye ñooñu waxuñu dara de parce que ñii dañ koo sombi dañ koy naan te nguur gi nag yaay booyoo nee na wàllu njàng meeg njàngoo xale yi lée da koo bëgg a defar ba mu baax Abdourahmane Gueye ne bu ko bëggee defar ba mu baax ci jàngalekat yi kon lay door teg leen ci ay conditions de travail yu baax waaye tamit kumba am dee kumba amul ndey gën le gi am ci diggante ñi nga xam ne kon dañuy liggéey ci nguur gi lée ñu daal di koy dindee am injustice la de ci agent état bi waaw Walf Fadjri ne coow li nga xam ne nag moo am kon ci wàllu njàng meeg njàngale mi day mbir mi ngi xeeñ gaz de parce que am na ñaareelu élève boo xam ne day gën a naral na ko ca Thiès la ilaha illallah ci la mooy fan maa la ko wax ku njëkk ko Ousmane Mbaye lay wuyoo waaye kii day Amady Touré lay wuyoo ma ne la bët ba ca boppam yàqu na la ilaha illallah bu ñu sukkandikoo ci baayam waaw Walf Fadjri ne waaye Macky Sall day ma ngay menacé kon gréviste yi jàngalekat yi grève waaw yéene kaa gi ne waaye gis nga jàngalekat yi nga xam ne ñoom ñoo bokk APR day waaw bàyyi nañu Serigne Mbaye Thiam de mar day taali ñoom Ahmed Suzanne Camara ànd ñoo moom de boog sobli ne xoolal fukki académie ak juróom benn laa lay wax nii ñoo fi am de ñeenti kese ñoo def seen composition premier semestre njàng ma yàqu na mar day taali te jamono joo xam ne nag njàng maa nga yàqu day tribune yéene kaay nee na opposition bi day ñoom daal ci kalaame gi daal lañ d'accord moom la ñu pare ne recours ma ne la opposition bi ci boppam kon dana bind nag ay kalaame yu bare bare ci parrainage bi nga xam ne kon président Macky Sall léegi dugal nu ko benn danañ kalaame ji kon ca conseil constitutionnel danañ dem ca cour suprême danañ dem ca CEDEAO danañ dem kon ca union africaine ñëw te tamit semaine bu ne opposition bi nee nañu danañu amal ab 19 avril danañu wàcc ci mbedd mi kon jëngal gësam la ilaha illallah semaine bu ne maa la ko wax waaye ñoom tamit wax nañoo conseil constitutionnel de parce que nee nañu gis nga magistrat yooyee mais lii ñuy def ñun dootuñ ko nangooti ñun opposition bi saay bu leen Macky Sall kon bindee ñu ne ko d'accord ba ci élection député moo ci mujj laa la wax waaye saay bu opposition bi bindee conseil constitutionnel ñooñee ne leen mënuñu ko incompétent Cheikh Alassane Sène ci tribune yéene kaay ne man day maa ngi woo président Macky Sall ngir loi parrainage bi lée mu daal di koy retiré jëlee ko fi Malick Gakou day ci enquête yéene kaay nee na day nag may expliquer leen lan moo tax ba Macky Sall mi lée jàpp constitution bi kon di ko caxat-caxatee waaye tamit di manipuler wàllum processus électoral bi yàq élection yi waaw dara taxul muy def loolu lu dul Macky Sall xam ngeen ne 2012 téeméer boo jël juróom benn fukk ak juróom 65% ñoo àndoon ak moom ci Sénégalais 2017 élection député téeméer boo jël ñeen fukk ak juróom ñeent 49% Macky Sall kay kon saay bu xëyee di gën di daanu di dégré ngole ak député sàcc gi nga xam ne kon def nañ ko ca jàppale jax mascarade goo xam ne kon maar day taali teewul 49% dong la ñu am Malick Gakou koy wax di Sénégal de jiital grand parti ne man nag li ma gëm mooy gis nga nguur gi nekk fi nii tey waaw ñàkk nañu kon majorité politique bi lée ak sociale ak économique Alaaji Malick Gakou ne plan Sénégal émergent bi lan la jur daaneel industrie yokk semence Sénégal yori bor ba maar day taali laas en tout cas Khalifa Sall moomee day ca CEDEAO tribunal ba waaw ñaar fukki fan ak juróom-ñeent weeru juin lay xam kon ëllëgam l'observateur ne xoolal ma ñii may bëgg lim waaw ak ñoo mënoon a wax waaye léegi ñoo raw mode silencieux dañ ne bas ana Souleymane Ndéné Ndiaye kooku moom nam duggee woon ca biir xolu sénégalais noonu la génnaatee rek ca xol yi ak lam fi wax yépp xëy na man fekk naa mat ne pas ana maître Ousmane Ngom monsieur arrêté kooku moom bis ba waa PDS si campagne ca Nooba waaw ca la tekki ndoom ma tànkam
ca assemblée nationale député ànd jaag Macky la ilaha illallah ñu ne deet ni waay ñu ne ànd naag moom sax na tukki sa jamono nee na pat ana Moustapha Diakhaté APR kookee moom ba mu nekkee te nguur geeg opposition yëpp da doon dóor foo tollu dégg kàddu xanaa da ngeen di fàttalam fi waxoon Aliou Sall mi lée rako Macky Sall ku mbokkal ndey baay waaw ne Aliou Sall mi kàccikat la maar tey taali la ilaha illallah Aliou Sall réew faalewul kenn Moustapha Diakhaté ko sax waa ana Karim Wade moom ki nga xam ne moom lañ ñëwoon mooy ministre wi ñu dénkoon asamaan ak suuf ministre de la terre et du ciel waaye ba bàyyam daanoo waaw ca la daanu ci tribunal dugg kaso ñu gadaay la ko mu génn réew Karim kay léegi WhatsApp Mr Karim noonu lañ ko tuddee ana Abdoulaye Baldé l'homme du centre nee na bokkul ci opposition bokkul ci nguur gi waaye mel na ni jege na nguur gi ak Macky nag nee na parce que libération yi ne kay ne ambassade du Sénégal ba nekk sa Lisbonne day musiba am na fa lu tolloo juróom benn téeméer ak ñeent fukk ci ay millions la ñu fa sàcc dem naa ca lamb ja Modou Lo ci l'Observateur waaw combat bi Balla Gaye numéro 2 nag man d'accord naa man Modou Lo même bu dee biir këram la ñuy organiser lamb ja ca biir kër Balla Gaye 2 man Modou Lo d'accord naa alaaji Modou Lo day lépp lu mbër war a am yàlla may na ko de am na caay-caay ga am na mbooloo mi te loo gaaw-gaaw mu ñam la moo tax ma naan la alaaji tëjal